gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sang-sang yi sant suñuy ñaari waajur ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax moom mi ñu may kattan ak wér ak fekkeek tal ba ñu mën a ñëw voté ci jour bi di ci sant yàlla bu baax a baax di jaajëfal Sénégal yëpp di jaajëfal Sénégal région Kaffrine rawatina département bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen gërëm di leen sant di masawu coono ñëpp nag di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ndam lu kawe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal ñëpp daal kontaan nañ waaye nag am na jafe-jafe yoo xam ne danañ ko réclamer yoo xam ne neexuñu te tegewut ci yoon ndax lu mel ni école 6 dem nañ fa mais dafa am suñuy bulletin yoo xam ne yii dañ leen di dëpp yi ñu leen di dippati te loolu tegewut ci yoon yaakaar naa nag dëkk bu fekkee dañ fi bokk nekk ñun ñëpp dañoo war a yem même pied d'égalité ba ci école yi bu ñu demee war a dugg dañuy bàyyi yeneen leaders yi ñu dugg ñun ñu ñuy jéem a koñe loolu tegewul fenn ñu ngi koy ñaawlu nag ba ci kanamu yàlla neexuñu tegewul fenn nañ boole yemale ñëpp te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk waaw bu loolu weesoo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jaajëfal yéen presse bi yëpp jërë ngeen